بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg ñu saafonteeg yéen ziyaar leen ñaanal leen yàlla subhaanahu wa taala yàlla defal leen wér, defal leen sutura, defal leen xéewal yu bari yu jéggi dayo si barke alayhi salaatu wassalaam. di jiital si nuyooyu sunu kilifa yu baax yi, sunu baay sunu papa Cheikh Ahmad Tidiane Niang, di ko ñaanal wér ak wérle ak sutura ak njabootam. naka noonu Serigne Babacar Mbaye si kër Mbaye Fall, di nuyu Cheikh Thierno Ahmad Muxtaar Baro ci Wokaam, Thierno Ahmad Tidiane Tall ci Baro bi Jakel. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura, yàlla defal ko njaboot gi yëpp si barke alayhi salaatu wassalaam. ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkee waat altine bi niñ ko ñaanee woon noonu la ñu ko mayaatee. kon ñu ngi koy sant boo xam ne tàmbali la am waaye xamuñu fu mu yem incha allahu taala. di ñaanal ñi tëdd ci kër yi ak ci hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp saafaral leen ba ñu doxiwaat ci seen yëngu-yëngu seen activité si barke alquran wa ma zalika ala llahi bi azizin. di nuyu waa diaspora bi di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal, yàlla wattu leen, aar leen, yàlla suturaal leen si barke alquran, si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn incha allahu taala. di ñaanal way dawla yi yàlla yërëm leen, jéggal leen, yàlla yéege leen barzax sayidna muhammad alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi ñëwati nañ ci altine bu jot tey ñuy ñëwaat rek di joxe ay njëriñ comme niñ ko doon joxee rek bis bu jot ci altine bu jot incha allah. tey nag dañuy tàmbalee ci wàllu maanaam gëstu say mbir. nit ñi dañ lay woo toujours naan la defal ma istixaar da ngay xëy 15 personnes wala 20 personnes wala ne defal ma istixaar te bu fekkee amoo jot nga jàpp leneen day metti. lii ñuy wax nag waxoon nañ ko fi, ndax fa zakkir fa inna faati zikra wala fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. waa fàttali day jëriñ jullit incha allahu taala. léegi lii waxoon nañ ko fi, dañ koy waxaat rek gëstu nit ñi defaat ko incha allah. képp koo xam da nga bëgg a gëstu say mbir da ngay wut benn doomu laaj ngay wut nga jënd benn puso bu juróom moo gën a mag nga bënn ko ci lii nekk ci biir lii nekk ci biti nga sànni ko sa suufu lal, yaa xam mat laa ngay fanaan yaa xam sa suufu lal nga sànni ko ci suuf. boo demee ba guddi nga jàpp julli 2 rakka. waaw bu fekkee da nga bëgg a gëstu lan moo la tëj, lan moo la gàllankoor, bu fekkee rab la nga bëgg a xam rab la wala yow lan moo la tëj, da ngay jàng iza jaa nasrullahi. lan moo la tëj nga bëgg mu ubbi la, lu la bëgg a ubbi, maanaam lan moo la bloqué. iza jaa ngay jàng iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaban. 3 yoon nga koy jàng. nga jël sa baaraamu joxoñukaay bi booy def taaya moom ngay teg sa jumbax, yëkkati sa yére bi teg sa jumbax, jàng 3 iza jaa nga raay ko sa kanam tëdd fekk yaa ngi jàpp julli nga 2 rakk. sunu borom dina la woon comme film lan moo la tëj, lan moo la gàllankoor, lan moo lay ubbi incha allahu taala. bu fekkee nag da nga yaakaar ne da nga am rab nga bëgg xam lan moo la yàkkal wala dañ laa liggéey, maanaam saar bi ngay jàng suratu Taariq. waaw suratu Taariq ngay jàng ba mu jeex. was-samaa'i wat-taariq wa maa adraaka ma taariq an-najmu saaqib in kullu nafsin lamma alayha xaafizun falyanzuri l-insaanu mimma xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib innahu ala raj'ihi la qaadir yawma tubla saraa'iru famaa lahu min quwwatin wala naasir was-samaa'i zaati r-raj'i wal ardi zaati s-sadi innahu la qawlun faslun wa maa huwa bil-hazli innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda fa mahhilil kaafiriina amhilhum ruwayda. moom ngay jàng benn yoon comme ni ngay defee iza jaa bi nga teg sa baaraam ci sa jumbax nga jàng ko. sunu borom dina la woon rab moo la tëj wala dañ laa liggéey. waaw ku ci am ay maanaam loo gis rek loo xam ne leeru la boo ñu woowee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinañ la ko leeralal. waaw ndax ñiy woote naan
gëstul ma samay mbir gëstul ma samay mbir dañuy bëri dina mot 15 ba 20 personnes par journée te loolu moom yëpp boo ko bëggee sànjaafu day xaw a metti te yi nga war a def bari na lii nag maa ko baaxee woon nit ñi maa ko baaxeewaat nit ñi incha allah ku nekk mën nga ko defal sa bopp xam naa nag isa jaa war naa yomb ñu bari xëy na wasamaay wa taariq mooy xaw a jafe waaw ñëw maanaam lii ci kànnaar la kànnaar boo xam day tëj képp koo xam ne daf la war a dimbali mu téye alalam mooy sa mag mooy sa baay mooy sa rak mu war la dimbali di la seetaan mu lànk ne du la jox kànnaar bii ngay def da ngay jënd kànnaar bu bees nga bind ci bani aadama wa banaati hawa bani aadama wa banaati hawa waaw da ngay bind bismillahi rahmaani rahim julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind bani aadama wa banaati hawa bani aadama wa banaati hawa 18 fois nga koy bind ci kayit nga laxase ci kànnaar bi comme téere mu wër kànnaar bi incha allah léegi am na ñetti saar nag yi ñuy jàng boo jàngee ñetti saar yi nga woo ko ki nga soxla tëj muy góor muy jigéen nga ne ràpp kànnaar bi tëj ko suul ko wala nga dem géej sànni ko wallahi lazim wa rabbul kaabata loo ko laaj dina la ko jox incha allahu taala leer na waaw kii maanaam suuratul kahfi la képp koo xam ne sa kër maanaam dafa dëgër pour nga am dépense day metti waaw dangay taaba wut fu ne dépense bi dëgër suuratul kahfi ngay bind suuratul kahfi mooy alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman li yundira ba'san sadidan min ladunhu wa yundira alladhina qalu ittakhadha allahu walada moom ngay bind waaw moom ngay bind suuratul kahfi moom ngay bind ba mu jeex tàkk incha allah boo ko bindee ba mu jeex tàkk nga wut butéelu verre ngay wut boo wutee butéelu verre nga dugal ci téere bi téere lay doon nga suul ko sa kër incha allahu taala képp ku ko def sa kër dina bëri xéewal dina bëri teraanga dina bëri lépp leneen la ñuy wax waaye du dépense incha allah waa kii tamit day dem ci wàllu saafara bépp jàngoro bu mu mën a doon wax dëgg yàlla man moom nit bu dikkee si man lu ñëw sama xel rek laay def ndax alxuraan moom géeju lem la foo samp sa baaraam rek màcc nga ne fii moo dàq man bu nit ñëwee si man di ñaan lu ñëw sama xel rek loolu laa koy defal il y a 2 mois de cela am na ku ñëwoon si man mu am jàngoro boo xamante ne mënuma la wax jàngoro bii lii la dem na hôpital def na lu ne waaw wallahi dem na hôpital def na lu ne mais daal lii laa ko bindal fatiha baada kullu ayatin nga bind laysa laha min dunillahi kashifatun 92 lii laa ko bindal fatiha juróom-ñaari aaya la waaw juróom-ñaari aaya la aaya boo bind da nga ciy dugal laysa laha min dunillahi kashifatun 92 waaw mooy jàpp tuur sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba saar wi jeex boo calculer 92 nga def ko fois 7 jalaal la lay jox 644 nga def ko saafara borom di ko naan wallahi lépp lu mu fekk si yaramam muy jàngoro bu mu mën a doon jàngoro yi moo ëpp li mu saaru alxuraan yi kenn xamul lu mu toll saaru alxuraan yi ñun xam nañ ñaata la ñëpp dëppoo nañ 114 la ñu gën a bari 114 lañ dëppoo mais jàngoro yi ëpp na lool kenn mënu ko lim boo limee bi am ku la limal beneen mais lii képp ku ko def ku am malaat incha allah bi barakatil alxuraan ak baraka aaya bii laysa laha min dunillahi kashifatun yàlla dina la saafara waaw laysa laha min dunillahi kashifatun tamit dina yombal dépense xuruuf yi boo ko compté laysa laha min dunillahi kashifatun 2 fukk la xuruuf yi waaw saa yoo jullee juróomi waxtu yi incha allahu taala juróomi waxtu yi saa yoo ko jullee nga jàng ko say baaraam 20 fois dépense dina la yomb lépp loo làqati sunu borom dina ci def xéewal dina ci def tawfiq nag mooy wokk bu daja geesu incha allahu taala dina yombal dépense dina yombal ay mbir yoo xam dafa takk lépp looy lijjanti mu takk boo koy def si juróomi waxtu yi nga def ko juróom-ñaari fan aajo boobu incha allahu taala boo xam bu narul faju rek doo motal juróom-ñaari fan yi bu mu motee rek aajo bi faju incha allah waaw laysa laha min dunillahi kashifatun tamit maanaam yëkkatiku si place ak yokkute ci place bu mu mën a doon ngay xëccoo si place wala nga bëgg ñu jël la ci place suratu yaasin ngay bind ba mu jeex tàkk 83 aaya la am ñu def 82 aaya mais am na 83 aaya boobu nga koy bindee boo bindee yaasin nga bind maanaam laysa laha min dunillahi kashifatun 70 nga koy bind ginnaaw aaya bu nekk 70 bind bi nag saf na waaye maanaam nga bëgg dara mu të moo gën a metti nga bëgg sa soxla faju mu të moo gën a metti
aaya boo bind nga bind laysa lahaa min dunillahi kaashifatun 70 ba aaya ba saar wi jeex tàkk nga wut waswasoor ak timin wut suufu marché suufu jàkka ak suufu selebe yoon mooy Carrefour ñeenti yoon yu daje nga tibb def ko saafara bi nga sangoo ko juróom-ñeenti fan incha allah di nga yëkkati ko ci place bi bu dee place nga bëggoon ñu jël la fa dinañ la fa jël bu doon place nga doon xëccoo maanaam poste bi gën a baax ci kàttanu yàlla ak barke yaasin ak aaya bi dinañ la ko jox incha allah. ba tey mbokk yi ñëw ci loo xamante ne 4-4 laa ko tuddee yàlla xam na ko lu tax ma tuddee 4-4 dafa gaaw lool ci aajo da ngay julli ñaar raak loo jàng baax na nga sëlmal boo sëlmalee nga jël sa kurus def istixfaar astaghfirullah 313 boo noppee nga def basmala bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim 313 muy ñaar nga def salaatu ala nabi 313 muy ñett nga def alhamdulillahi rabbil alamin 313 boo xoolee ñeent la moo tax ma tuddee ko 4-4 noonu la gaawee ci aajo wallahi alazim astaghfirullah 313 basmala 313 salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 313 alhamdulillahi rabbil alamin 313 aajo boo am boo ko ci ñaanee sunu borom faj ko incha allah aajo bu narul faju nag nit du ko ci ñaan. waaw ñu ñëw ci bayre place waaw koo xam da ngay jaay nga bëgg mu dox wala yow sa bopp nga bëgg am bayre da ngay bind Fatiha ba mu jeex tàkk nga teg ci wa zayyannaaha lin nazirin 313 bu jeexee nga bind zuyina linnaasi xubbu saxwaat minan nisaai wal banina waaw ba mu jeex nga bind ko 18 fois nga def ko saafara wut timin def ko ci incha allahu taala def ci maanaam parfum bu neex ak suufu jàkk suufu marché nga koy sangoo bu soobee yàlla di nga am bayre bu fekkee da ngay jaay nit ñi dañuy ñëw sa place jaay ma bi day mel ni tulleeg maale yooyu it boo ko sangee incha allah da ngay wut bayre maanaam kaaraange nga def ko sa yaram boo deful lool rek di nga am ay jafe-jafe di nga am ay gàllankoor ndax moom da ngay weex dunk incha allahu taala. waaw mbokk yi ñu yemale ko fi comme ni ma koy waxee rek waaw jot amul comme ñoo ko tàmmal nit ñi rek altine bu jot lu mu néew dinañ dugg am luñ fi bàyyi nit ñi jariñoo ko incha allahu taala di ñu wàccee sunu kàddu waaw di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mayal ñu fekkee altine bi ñu jëm ñun ñëpp ñu fekkee ko kenn bañ a wuute di nuyu sunu technicien bi Abdullahi Ndour ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal wér ak wérle ak sutura yàlla defal ko njabootam ak mboolem jullit yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.